professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. di la ziar bu baax di fàttali yaa yor Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar di def médecine traditionnelle tudd Ousmane Ndiaye professeur Ousmane Ndiaye. di ziar ñiy siiw ñëpp. dina wax ne bii mooy dernière vidéo de la semaine. kon xam nañ ni rubrique économique la ñuy ñëw. professeur dañoo gis daal damay gis si dëkk bi ay nit ñoo xam ne dañuy nekk fenn daal teg fa ay fleur di jaay. loolu ma xalaat kon xanaa business bu war a rentable te loolu benn te ñu si bëri ñu koy jaay boo xoolee léeg-léeg sax du nekk ay sénégalais ñoo koy def. dama seetlu boobu dama koo def. léegi nag loolu ma ne loolu professeur war nga ci mën wax dara loo xam ne jeunes yi dinañ ci gën a bàyyi xel. parce que nuru na ni lu rentable la te suñu jeunes yi fii dafa mel dese nañ koo jox ful la. voilà. waaw lu rentable la Pape lu am xaalis. xam naa luñ ci wax dina am luñ bàyyi. parce que am na benn année doon naa ci am ku ma doon waxtaanal mais am na yu ma ci waxoon xam naa dinaa ci ñëw ci biir vidéo bi. donte am na yu ma ci fàtte sax mais pour wan la ni. am na rentabilité. parce que bi ñu waxee moom wax na ma sax ay façon fleur yoo xam ni. dafa cher. yoo xam dafa cher. kon dañuy raar. waaw loolu nag xam naa bu ku nekkul ci milieu bi. mënu ko xam. dëgg la comprendre te pourtant dañuy xëy jaay ci lu bari. parfois parce que am na ñoo xam ne day fleur rek seen fleur rek lañ xam. am na ñoo xam ne ñoom fleur moom daf bokk seen dund. peut-être que am na ñoo xam ne nag moom ñoom xamuñu sax luy fleur ñoom boolewuñ ko seen. waaw am na amuñu soxla. amuñu soxla mais am na ñoo xam ne seen fleur lu ñu am mën nañ ko jëndee fleur. si comprendre léegi nag ci biir fleur yooyu da ci am fleur yu cher yoo xam ne ñoom dañ koy xam moo tax c'est rentable. ci ñi jaay fleur. dafa am parfois dañuy defaale ay gazon ak yu demee noonu. waaw. donc gis nga. yooyu noonu mu nekk business yu am solo. donc mu nekkaat ci biir fleur bi non seulement du nekkaat fleur bi. mais pot de fleur bi. waaw pot yi tamit. pot yi da nga ñu tegle ko à côté. tegle ko à côté gis nga yaa ngi gis. yu mel ni ndaa ak yeneen forme yi. mu ngi waa kay yooyu tamit day dox léegi dañ lay jaay fleur jaayale la. kii pot bi. wala ñu jaay la pot kese nga yóbbu la neexee wala ñu jaay la fleur kese nga yóbbu. yooyu yëpp day am. comprendre léegi bu ko defee nag mu nekkoon business bu rentable. bu rentable léegi da ngay gis ni yu ci bëri. jardinier yi léegi dañ ñoom ñoo koy pépinière seen bopp exemple. waaw comprendre boo ko pépinière di ko toppatoo ba mu toll yenn yi nga mun ko jaay. am na ci léegi ñoo xam ne yemuñu sax ci fleur. mais ci biir fleur yi am na des variétés de yoo xamante ni. ci ay garabu kii lay nekk ay limon wala yu demee noonu. am nañ koy jaayale yoo xam ne day xaw a cher aussi. comprendre donc mi ngi noonu kon da nga gis ni dafa rentable. mu am fleurs yoo xam ne li ñuy wax les fleurs intérieures. ak les fleurs extérieures. yoo xam ne ci biir lay nekk am yoo xam ne ci biti lay nekk loolu ñoom ñi koy xam ñi koy jaay ñoo koy xam. moo tax business la boo xam ni yow mi ci nekkul doo ko mën a comprendre. donc am na yoo xam ne mën nga koy jënd di jaayaat. su la neexee. bu la neexee nga nekk jardinier noonu. di ko def di jaay yow yor sa place comme ni nga ko waxee noonu. am ñoo xam ne duñ def noonu dañuy ñëw fekk jardinier bi. ñu jënd ñoom fleurs yi dem. jaay. comme ñuy defalaat ay décoration. ay décoration def après nga fay la ñu defal la sa kër. ñu defal la sa kër. yooyu tamit am na ñuy def noonu. donc gis nga mu nekkaat ñaari modèle. am ñoo xam ne fleur bi kese la ñuy jaay exemple fleur kese. waaw. comprendre. am na ñoo xam ne mooy ñi nga xamante ne dañuy dem jënd fleur. taxaw ci mbedd meeg yooyu di jaay. bouquet yeeg yooyu dañuy bay boo xam ne day am bouquet comme rose bi ñu. waaw si vidéo bu passé. waaw te xam nga léegi Sénégal li ñu naan royu dàq. ay Saint-Valentin ak yooyu bu ñëwee. commencé di joxe ay fleurs. commencé joxe ay fleurs. joxe ay tóor-tóor. waaw. loolu du suñu culture moom. waaw kay mi noonu donc yooyu ñuy commencé di ko def. mais lu romantique la quand même. waaw kay waaw suñu culture nag mais lu rafet la daal. lu rafet la waaw. léegi loolu dafa commencé am ampleur. Saint-Valentin nangam ainsi de suite ba nga nit ñi ñu ngi koy commencé. léegi loolu aussi day fekk day doxal business bi. léegi tamit en général aussi bon comme que dañoo nekk ci modernité. maanaam léegi booy tabax kër tabax moderne la ñuy tabax. léegi kenn tabaxatul sàkket ak yu demee noonu exemple bariwul. léegi li ñuy tabax mooy étage terrasse ak yu demee noonu. R+1 yooyu. te sa tabax bu paree en général da ngay wut say fleur def fa. waaw pour rafetal ko donc mu ngi noonu. am na ci fleur yoo xam ne leen di arrosé am na ci yoo xam ne fi ñu nekk du leen arrosé duñ soxla ndox. dañuy mel ni genre kii nu mu tuddati.
comme plastique comme plastique lay nekk quoi nga xam ne du waaw mooy yi ñuy jaay ko te meuble yi di jaay donc gis nga comme boobu sa ginnaaw noonu waaw kay mi ngi noonu gis nga léegi nag bu ko defee yooyu dafa day nekkaat ci biir yooyu yëpp day nekk ci biir léegi bu ko defee nag léegi nit ñi bu ñu tabaxee seen kër ba pare dañuy defar seen i fleur am ñoo xam ne ci buntu kër gi la ñuy préféré def jëmbat fi seen i fleur rek yu demee noonu ay vrai fleur mi ngi noonu donc bu ko defee nag mu nekk business boo xam ne léegi dafa commencé rentable waaw loolu mooy yi nga xamante ni parce que dama seetlu ñi koy jaay ñu si bëri daal dèjà nekk suñu jeunes yi parce que fonk ñu ko waaw te boo xoolee di nga xam ne lii xaalisan ci doo xam nag nan la business bi doxee mais di nga xam ne lii yaa quelque chose parce que ñi koy def nga romb fii 1 an 2 ans 3 ans romb waa ji mu nekk même espace bu mu occupé ko teg ay fleur am nekk fi 1 an 2 ans 3 ans 4 ans même personne bi nga wax fi romb yaa quelque chose non te boo xoolee sax day gën a développé day gën a développé boo seet la parce que am na ñoo xam ne mooy li ma la wax sànq rek surtout Pape même banlieue bi mi ngi fi commencé bari. mais ay temps ci route nationale bi la gënoon a bari. autoroute bi autoroute bi ak côté technopole bi. technopole bi yooyu côté bi féete ak autoroute bi ci technopole bi. mais léegi xeeb nañ loolu. ñu ngi dugg ci koñ yi. ak mbaaw. waaw mbaaw ak yooyu mais léegi ñi ngi dugg ci koñ yi ci kaw tali yeeg yooyu ci koñ route principale yi nga xam ne ñu ngi ci biir koñ yi comme booy dem ay Malika ak yu demee noonu ñoo xam ne ci biir koñ yi dañu am benn terrain aménagé ko def fa loolu donc mi ngi commencé dafa commencé non dafa dox parce que mooy li ma la wax rek dafa am ay façon yoo xamante ni da ci am ay façon yoo xam day cher comprendre dafa am ay façon plante yoo xam day cher waaw du yomb parce que garabu koko yi ndaw yi je crois jaay wuñ ko ay 2000 ak 3000 yooyu moom waaw mi ngi noonu garabu tàndarma yi xaw a ndaw yi ak koko yi mi ngi noonu yooyu jarul ay 2000 mi ngi noonu yooyu moom seer waaw nga doog a ñëw defar say pot defar ka de peinture xam nga mooy ndaa yi ñuy wax yooyu def ci jaayale ko nit ki ak yu demee noonu donc business la boo rentable yi bu fekkee nit ko koy defaral boppam benn saaku ciment mën nañ defar pot yu bari ñoo koy defaral seen bopp de ciment ñoo koy defar décorer ko ba pare avantage bi fu ñu nekk day rafet waaw day rafet fleur yi ak garab yooyu noonu foo xam ne dañ kaa occupé foofu day rafet du jaxasoo day nice waaw xam nga ful garab dafa rafet dafa fleur dafa rafet donc business bu rentable la dafa macha allah kon jeunes yi nañ ko gën a bàyyi xel waaw léegi nag li comme li nga def ni professeur mooy maanaam fexe nit ki bàyyi xel mbir mi la waaw kay waaw parce que nit ki mën na koy romb léegi-léegi ngay romb sa njëriñ te doo ko xam da ngay romb du am njëriñ te fekk yow sa bopp baa ngi yow lan nga war a liggéey yaa ngi romb jaay ko fleur yi suba ngoon ko dégg bëccëg mais amoo ci soxla defe nga ne lu ñàkk fayda la fekk amoo ci conscience léegi nag yow li nga def ni mooy pour nit ki ni kii kat lii daaw ba rek mi ngi fi di ko def te magum jëmm du sëgg fu dara nekkoon kon naa gëstu ji lan moo tax mu koy ak nan lañ koy def xam nga Pape loolu moo ñu sonal ñun dañuy xeeb mbir te li ngay xeeb yow mi ci nekk ki ci nekk mën na la jënd yow si bien sûr yow mi koy xeeb dëgg ki ci nekk mën na la jënd dinaa jox benn anecdote dafa am benn paa bu nekkoon Caaroy di jaay garab paa Siise yàlla ko yàlla yërëm amiin yaa rabbi gaañu nag li may wax nii ñiy jaay garab Caaroy war nañ ko xam parce que bëgg ma wax lu dul dëgg xam naa paa Siise xam nga ko jeex na côté cinéma bi fa la nekkoon xam naa ko paa bu yàlla mayoon xam-xam ba fa daan ñëw ñuy waxtaan parce que ay temps doon ma jox ay garab ma ñëw fa mun ma njaay gis nga sunu liggéey bi dara ëpp ko xaalis muy jaay rend garab nii rek la bant rend takk reen ak xob ak sunguf ak yooyu loolu lay jaay pour nit ñi xam quoi mun ma li tax day métier boo xam ne ku fi romb xeeb ñu waaw nit ñi jëruñu ko au sérieux jaaykatu garab waaw jaaykatu garab surtout jaaykatu reen mu ni ma dafa nekk mbir moo xam paa bi moo may wax lii de te gaañu ne yàlla ko yàlla yërëm kon du ma ko fenal te li ma lay wax ba yow boo conscient di nga xam ne li ma wax dëgg la c'est-à-dire pour indi la rek ci li nga waxoon pour ñu bàyyi taxaw seetlu te mag la mun ma ci laa tabax sama kër ci la yor këram ci la ko tabax ci la ko yor te su ma juumul tamit bi muy dem Màkka fekk naa fa doom ji ci la demoon Màkka doom ji sax waxoon na ma ne sama papa dem na Màkka bàyyi woon na fi bor maanaam du bor maanaam ci ñuy jëndee garab yooyu 400000 xam la bu mu ñëwee fekkaat na fi ñu fay bor ba bàyyi waat fi 600000 maanaam ci waxin pour war na ni liggéey baa ngi dox daal mais li ma la bëgg wax li ma Pape Cissé waxoon foofu laay indiwaat conscientiser jeunes yi bu ma liggéey la boo xam ne ñun ku fi nekk dañ lay xeeb maanaam say mbokk lañ lay xeeb ñëpp lañ lay xeeb parce que dañuy yaakaar ne amul dara quoi waaw mais yaakaar lu liggéey daa yomb la toog fee jaay ay reen ak ay 100 francs jaay ko tu reen la voilà
ci nga Baara Ndiaye bi nekk Walf da nga gis gars yi di ko sabanal garabu te garabu googu moo tax mu nekk député waaw xamuñu waaw c'est vrai ba pare mu ni ma non seulement dañ lay xeeb ma liggéey la boo xam ne kenn du ko leb waaw dëgg la kenn du leen leb ñoom est-ce que yaa ngi day wax ni taxaw jënd dem parce que 100 francs la 200 500 1000 francs yu demee noonu xam nga lu wax te da ngay jàpp boo ko lebee ba moytul du la faj waaw kay da ngay jënd te pourtant boo yow boo demoon ci bitig bi li ñu ko yoreel bor bu la ko waxoon xam ne fa ñëwee sew boobu est-ce que yaa ngi koy seetlu Pape est-ce que yow mos ngaa dem ci jaaykatu garab di ko lebal ma kenn du leb jaaykatu reen non parce que lañ 100 francs la wala 200 te boo ko jëndee mën naa am ba ko soxlawaat dina yàgg bi ci des yenn saa yi nga dem ci benn sëriñ mu digal la garab nangam comprendre ni la boole ko reenu nangam nga dem boo gis nga boo ñëwee da nga naan ko tuuti laa ci soxla rek dem nga ni ko jox ko jaay ma 100 francs njëgu 100 francs wala 200 mais yow tuuti ka ciy soxla moom tuuti la ciy compal dem donc ñu ngi noonu macha allah donc mu nekk liggéey boo xamante ni ñi ci nekk bàyyi wuñ ci xel mais day am xaalis donc moo tamit li nga wax ci fleurs yi ak yeneen liggéey yoo xam ni da ngay romb nit ki xeebal ko liggéeyam fekk moom ma ngi cee am loo xamante ni macha allah waaw kon loolu jeunes yi ñu gën ci bàyyi conscience ñu bañ ci am conscience voilà ci liggéey yu mel noonu bu dee nag ko côté ba loo gis nag formation am ñuy bañ a ñàkkal fayda métier par exemple tey ki ci bëgg a jaay ay fleur da dem ci ku koy jaay mu def fa benn juróom-benn weer mu jàngal ko ni ñuy defee bouture ni ñuy jël bu dee fleur yoo xam ne graines yi la nu ñu koy saxale nu ñu koy toppatee pépinière bi ba mu màgg bu dee nga xam ne bant ngay dagg saxal am na yoo xam ne gars yi bant rek la ñuy daw gis saxal ko bu defee ay quelques mois mu nekk garab ñu jaay am doo dépense dara ak suuf yi ñuy utiliser fan lañ koy jëlee parce que am na suuf spécial yi ñoom dañ koy yore muy ay terreau comprendre nga ak yi nekk ci comme ni nga wax yi intérieur extérieur am garab yoo xam ni dañoo soxla naaj obligatoire foo ñuy gis naaj suñ gisul naaj dañuy dee am yoo xam ne mën nañoo bañ a gis naaj ñoom du leen wàññi dara comprendre parce que noonu leen yàlla bindee yooyu yëpp xam-xam la boo xam ne il faut nit ki xam ko da koy dem jàng yéen moo gën a dox ak yéen moo dul dox da koy jàng li nga wax tam ci jaay reen itam même chose day dem ci koy jaay professionnel mu jàngal nga xam garab yi benn bu si nekk xamal leen xàmmee bu si nekk pour lii la bii mooy lii nga xam ne kuy jënd doo jaawale sungu yi xonq yi bëri nañ mais ñi koy jaay bu ñu xool xam sunguf lan la professionnel laa wax nag mais boo xam ne koo xam ne da ca dugg te xamu ko bu xonqee rek bu xonqee jaxasoo na ci il faut mu obligé jël bind ci kaw la sinon du ko xamoon a xam loolu yëpp nag xam-xam la buñ ko kenn xeeb xam-xam du tuuti lu mu mun ci nekk rek damal formé wu ci ba nekk ci professionnel bis boo jëlee sa temps bu bëri formé ba nekk professionnel après da nga si tedd te doo sonn waaw lu mu mun ci nekk si àdduna soo ci formé woo ba nekk professionnel teraanga dina la ci fekk ci loolu dul sonne waaw mais bu fekkee sonne woo ko nag moom après di nga ci bëgg a gañ a xaalis di nga sonn pour am ci xaalis wala di nga tappale waaw loolu ñu bàyyi ko xel professeur kon di la remercier ci partage bi am na solo bi mooy dernière vidéo de la semaine ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu jox gars yi rendez-vous semaine prochaine incha allah waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat mbokku internet yëpp di leen baaluwaat ak rek di jégalu ci guddal yi ñu def ci semaine bi yëpp comme ni ko Pape waxee rek maanaam lépp rek pour bëgg nit ñi jariñu la képp koo xam ne xëy na vaccin nañ la wala laal nañ la wala ñu laal sa ngëm-ngëm bu la dara ñu ngi ciy jéggalu nga xam ne loolu tax ñoo jóg toujours ni ñu ko waxee ñëpp jariñu daal ak ñëpp wér moo ñu tax a jóg asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum asalaam wa rahmatullah